lii xew yëmbal métti na fu méttit yam dafa am benn commerçante bu jël turandoo bu am 14 mois daal di koy tëmbal si teen soxna si nag Ami lay wuyoo moo ngi am bu toll si 36 ans xale bu mu tëmbal si teen nag doomu wujjam la à première vue mën na jàpp ne ñoom ñaar dañoo am histoire moo tax Ami def lu ñaaw lii waaye mel na ni loolu amul mbir mi nu mu demee nag mu di soxna sii di Ami dafa ñëwoon seeti wujjam ba mu fa ñëwee nag fekku fa wujjam fekku fa jëkkëram waaye fekk na fa turandoom papu xale bi moo si ñëwaat. turandoom moo ko fi jël see fii la añee sax fii la yendoo ak ñun kafa ñun ree dafa ak lépp moom ba sang ko fi bi mu ko sangee mu ne mu ngi doxantu ak moom bi mu doxantee moom ak léegi démb ci tàkkusaan la ba bis ni ki tey nii gisuñu ko xale bi dem na. sama jabar tamit aussi dem na te moom lañ tuddee xale bi ndax mooy sama aawo moom en plus moom laa ko tuddee moom lañ tuddee xale bi Ami xale baa ngi tudd Ami ki ko yóbbu tamit Ami Mbay la tudd xale bi Ami Jeng la tudd. si la jël xale bi ne dafay ànd ak moom si boutique pour jëndal ko kaanam jour boobu noonu li nga ko gëj a gis moom ak xale bi yaay xale bi ba mu ñibbisee dafa intelligent ba mu fa fekkulee doomam si lañ ko wax ne turandoom da koo jël yóbbu ko si la jël téléphone am di woo wujjam waaye wujju wi du ko jël. kër ga fa la yendu fa la añee ba maamu xale bi laq mbokk jox ko mu lekk moom moo sang xale bi maam ji solul ko yére mu boot ko ne da koy jëndal boisson yóbbu xale bi ba sànq ba ngoon ñu koy woo du jël boo ko vocalé mu koy liir du wuyu ba noonu par la suite yéen ba ngeen fi ñëwee ba tasaare ko ci ndimbalu yàlla démb ñu jëli ko Kébémer yóbbu ko police ba di koy yendoo enquête muy wax ay wax yu taxawul dara wax yi taxawul dara naan dama ko yóbbu géej ak dama lal foofu sër tëdd teg ko sama wet di nelaw ba ma yeewoo gisuma ko man ma ne wax boobu yenduwul maanaa ñu yendu ci loolu ñu sonn lool ba ñu egsi fi ma toog ci fauteuil bi nii ci digg kër gi daanaka bi ñu bëgg noddu timis benn jigéen woo ma ne ma soxna si ma ne ko mu ne ma dama gis sa numéro que ni da ngeen di wër benn xale ma ne ko waaw mu ne ma man de maa ngi dëkk fii entrée Tivaouane Peulh mais dama seetaan vidéo bi sama àdduna yëpp tukki ndax xale bi dafa ndaw mais nag dama gis ndiiraan gu mag ay nit ñu wër fii ne dafa am benn xale bu ñu tëmbal ci biir teen fii léegi nag comme yéen gis naa seen vidéo yéen a ngi doon wër xale ma ne xaaral ma jéem la woo ba xam ndax yéen la man waxtaan ak maam ji ma ne ko man de waa police ñoo may laaj lan la xale bi sol pour bu ñuy déclarer ñu wax loolu mu ne ma xale bi sol na yére bi ci kaw xonk ak lu weex ak benn tubéy bu ñuul takk na téere décrit la ma lépp ma daal di woowaat waa sapeur waxaat leen ko waa ji ne ma moom la ñu gis. soxna si nag jamono ji nii yoon teg na ko loxo kii di Ami bañ ko laajee waxul lu leer mbir mi nag moo ngi nii nekk na affaire boo xamante ne dafa doy waar ñoo ngi leen laaj seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi Sud Sonko nga waxante wu beneen Sud de Dakar.